Bismillahirrahmanirrahim. Sang bi sallallahu alayhi wa sallam ci yoon wii de ñu ngi waxtaane genn kàddu gu mu ñu indil kàddu gu matale alayhi salawatullahi wa salaamuhu jox nu ko jële ko ci boroomam te mooy ak feguwaay gu mu ñu indil ndax Seydina Limaam alayhi salaatu wa salaam daf ñu woo ngir ñu jege ci boroomam subhaanahu wa taala yoonu yàlla la ñu tërale kon dafa war ci moom maanaam sallallahu alayhi wa sallam borom bi dafa am yu mu waral ci moom te daanaka waralu ko ci ñun déedéet ndax loolu waajib la bu ànd ak nubuwam mooy ngi mu nekk ak yonenta dafa am lu ko borom bi sas ci mu jëlee ñu ci lëndëm yóbbu ñu ci leer bi iznihi ci kaw ndimbalu borom bi subhanahu wa taala ak ndigalam sang bi sallallahu alayhi wa sallam dénk ñu kàddu goo xam ne suñu fegu ci la ne si gàllankoor gi nga xam ne moo gën a feddala ko ci saalik bi nga xam ne mu ne saalik mooy kii utut jege borom mooy murid bi mooy saalik bi loolu lépp ay tur yu ñuy jox ki nga xam ne yitteem mooy lan jege ji boromam subhanahu wa taala xam moom mooy kan ndax ku ñuy xam la yàlla suñu borom subhanahu wa taala ci saa buy boromam saxoo tur wa mooy xalam mujizaatam te fàgguy ngërëm yaakaar naa noonu la ko bàyyi li man ñu indi ci wax ja ak nu mu ko mënti indee wax ji loolu la mooy xam gi ngay xam sa borom subhanahu wa taala Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam ne wala tatawakkalu ala amalikum kunu bayna rajaa wal xawf jawaamiul kalim la ko yàlla jox kàddu yu gàtt maanaa yi sori lool yaatu lool sallallahu alayhi wa sallam lii mën nañ see taxaw ay at di si wax keneen indi ci lu si ka jiitu woon indiwaat maanaam ku ne mën na ci indi ay wax yoo xam ne du bokk la sa moroom waxoon te loolu yàlla ko defal muy kawteef bu rëy ci moom sallallahu alayhi wa sallam kon mu wax ne bu leen wàkkiirlu ci seen jëf nekk leen nag diggante yaakaar ak ragal sallallahu alayhi wa sallam ma ne lii feguwaay la ci feebar bi nga xam ne moo nar a njëkk dal saalik bi kii wut ba jege boroomam ginnaaw ba mu farloo ci ay farataam ba saxal ko ci boppam dootu ko mankel daal di taxawal nawaafil di ci góorgóorlu ngir rek ne loolu mooy yoon bu gën a gaaw ci jegeel ko boroomam wax na ko ci xadiisu xudsi mais bañ a guddal jaam bi deful lu gën wala lu gën a gaaw ci jege ma lu mooy taxawee farata yi nga xam ne moom laa farataal ci kawam gannaaw ga muy taxawee naafila ya muy li mu siy dolli tey sunna jàngale ka ba ker ma doon loxo ya muy yëkkee tànka ya muy doxee bët ba muy gise ak nañ sa indee ca xadiis xudsi damay bañ a guddal kon gàllankoor bi njëkk ci saalik bi mooy mu wàkkirlu ci ay jëfam lu gaaw ci réeral ndaw la buy door a sóobu ci jege boroomam subhanahu wa taala li may wax ni nag mooy ginnaaw ba nga matalee pas-pasi aqida yi war ci yow ba xam naka ngay jaamu sa boroom te bañ koo raxe ak len lu koy gàkkal ginnaaw gi ngay uta jege sa boroom subhanahu wa taala ci jaamu gi ak nu mu ko tërale nu mu ko farataale sa kaw Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam ne wala tatawakkalu ala amalikum déglul góor yi ibnu ataa'illahi mu ngi koy wax mu ne min alaamati atimaadi ala al amal nuxsaanu rajaa inda wujudi zalal bi maanaa ñooñu ñëpp li ma la waxoon sànq rek ci Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam lañuy roote limaamu yaa njëkk taal ba yànja bay gi ferñeente yey wurum réew di ŋàññ bay la bokk bari na kuy ŋàññ Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam ci ay jàngaleem ngay pukk réew ba tey ci ni wala kulli xaal waaye du sababu waxtaan bi kon ñu indi ci misaal rek ngir jegeel ko seeni xel yow miy jaamu sa borom farlu ci lool amaana ci waxtu woo xam ne dañ ko xam muy lu mel ni Ramadan nit ñi gën seetlu nañ ne dañuy gën a farlu ci jaamu yàlla dem jàkka ja ak ibaada ak yu ñu ni mel ginnaaw koor ga nga wàññi nag say jëf fi yiw yamoo si wàññi ka waaye yaa ngi say raxe loo xam ne daawoo ko def muy ay xeeti pàkkaar yoo xam ne bàyyi woon nga ko ci biir weeru koor gi lu mel ni déglu musique lu mel ni ñu woote concert nga dem
mel ni dem géej surtout jamono bi ay su ma ko waxee nag xëy na mën na indi wax waaye ala kulli haal dem géej jamono bi bokk na si lii gën a mën a wàññi sellal ak jullit bi ndax la fa ne ñun ñëpp xam nañ ko ala kulli haal. kon yooyu muy misaal nga farlu woon lool ci taxawaay bi génn ca taxawaay boobu ramadaan jeex na rek yóbbaale sa ragal yàlla ak wala boog wàññi ka loolu màndargam ko wàkkirlu ci jëfam la ndax yaakaar nga ne la nga doon def nangu na yaakaar nga ne sa borom bi nga ko séexal subhanahu wa taala doon na koo xam ne ma yàlla jéggal ci misaal mi da ngay fekk xale bu taxaw rek nga neexalee ko 100 francs foog ne wàcc nga ki nga ko séexal mu ngi mel ni nga fekk sa wayjur toog nga may ka téeméer du lu rëy si sa digganteeg moom donte ne loolu rek nga am sa digganteeg moom ak kilifteef gi fi nga jaar ak moom waral na ci yow ne loo ko defal war na. kon sunu borom subhanahu wa taala yàlla ñu yàlla jégal ci misaal mi dañ ko def rek ngir jegeel ka seeni xel. sunu borom subhanahu wa taala bokk na si teggin yi war si diggante jaam bi ak borom bi subhanahu wa taala mooy ne lépp lu mu ko defal mu xeeb ka ba du ko xéem ba muy saña daanu ci leneen lu safaanook loola. maanaam borom bi subhanahu wa taala lépp loo ko defal dafa yey si nga defal ko ndax ab jaam nga. xam ngeen ne jaam bu bañ borom du am teraanga am gërëm naka bàyyi li wax ñu waxe kon dañ siy déggee ne sunu borom subhanahu wa taala ni nga koy jaamoo sax moom moo la ko xamal ban métit nga mën a am ci kaw li nga xam ne moom moo la ko xamal ngeen ko def ko. kon loolu mënoo see naagu ba mu yanu maanaa kon wala tatawakkalu ala amalikum niki noonu itam nga koy gisee ci beneen façon koo xam ne ay bàkkaaram xëy na góorgóorlu na ci boppam ba mu néew lool ba mu yaakaar ne tuub teggeeku na ci moom wala boog ba mu yaakaar ne mën naa ràngoo ay bàkkaar ngir rek ne xaw naa set. ku am saabu am ndox tax ngay naaguy ñemeñam taxa naka bàyyi li waas ñoom waxe da ngay kum ok xelam des. kon ala kulli haal yaakaar naa mbir mi leer na ci misaal yooyu mooy ne wàkkiirlu si sa jëf day yàq li nga jot a def ngir rek ne ay teggin amatul sa digganteeg sa borom maanaam boo wàkkiirloo sa jëf rek ndax jëf yooyu du lu nu mën a nattaleeg xéewal yi la borom bi defal moom la góor gi Ibnu Ataa'illahi di wax ca xikma ya boo ko jéemee natta ak xéewal yi la borom bi defal say jëf dinañ rot te ay doom aadama lañ si suñuy jëf saa yu ko borom bi saytoo mën na si génnee am téex muy tax ba jëf ji duñ ko nangu wala sax mu bañ a amam téex borom bi mooy sa borom ne la nangu lu malak loolu sañ-sañam la subhanahu wa taala ala kulli haal ngir rek nangam ak nangam ci ñàkk sellal boo amee. kon loolu noonu lépp du ay teggin ngir rek ne jaam bi dafa am lu ko war si digganteem ak borom te saa yu ko manqué lee rek jëfum mën naa niil. nabbi ibaadi anni ana al-ghafurur rahim wa ana azabi huwa al-azabul alim. borom bi ñuy waxtaane fii Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam naan wala tatawakkalu ala amalikum kunu bayna ar-rajaa'i wal xawf nekk leen ci diggante yaakaar ak ragal. borom boobu dafa am ay melo yu ne ci moom gannaaw ba nga ko xamee ragal ko day war gannaaw ba nga ko xamee yaakaar ko day war ñaar yu safaanoo la wala waaye ñooy ànd maxaama la muy maxaamu xawf wa rajaa yaakaar ak ragal. mu ne Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam démb ak tey te moom moo ñuy fàttali lii moom la waxaloon démb sa nuqri'uka falaa tansaa dinañu la xamal te doo fàtte. sang bi sallallahu alayhi wa sallam fàttewul benn yoon moom moo dellu si ne boroom ba waxoon ak man démb ne ma xamalal samay jaam ni leen ni man de may jéggalaakoon bi te may boroom yërmande ju yaatu ji waaye nag man may boroom mbugal mu tar mi di mbugalum toroxtaange su ma mbugal mu tar la. kon ñaar yooyu la boole ci aaya bi muy ñaar yu xaw a safaanoo waaye borom bi subhanahu wa taala ci ay jëfam bu benn taxawee safaan ba day ñëw maanaam bu dee day rey day dekkal bu dee day gërëm day xarab maanaam dina la dalay mbugal boo jëfewulee boo jëfee mu gërëm la dina la mbugal boo jëful. kon jëfam day indi mbir ma ak safaan ba meloom nag mooy indi mbir ma dàq safaan ba xam naa dinañ ci ñëw incha allah.
moo tax ñi toppoon Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam aarifuna billah rek lañ mënoon a def an kashfin shuhudin bi taarifil ilahi ci yoon yëpp lañ xamee borom bi moo xam ci kashf la borom bi da leen muuril kiiraay yi ñu gis ko moo xam ci shuhud la dañ ko seede woo subhanahu wa taala ci yëg ko ci seen bëti xol mu teew ci seen wet ak nu mu mënti demee wala borom bi yoot leen xam-xam boo xam ne dafa jóge fa moom direct suratu Kahf andil nañu ko ci képp kuy weddi ne yàlla mën naa jël xam-xam wàccee ko ci jaamam duñ ciy guddal kon borom bi mooy def yooyu ñooñu ñu xamoon borom bi lañ subhanahu wa taala Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam bi seenam njiit nee na nag bu leen wàkkirlu ci seen jëf na ngeen nekk ci diggante yaakaar ak ragal yaakaar borom bi nga xam ne subhanahu wa taala moo ne ana afurur rahim mam maay jéggalaa kon bi di borom yërmande ji waaye itam ragal buur bi nga xam ne te benn bi la rek subhanahu wa taala alquran moo fasha na muy waxe borom bi nga xam ne moo ne azabi huwal azabul alim samay mbugal de mooy mbugalum toroxtaange mooy tanduku leen kon yaakaar ak ragal boobu si la ñuy sax mooy ma xam xawf bu raja dafa am ay màndarga nag yu koy feeñal yu tax ñu xam ne kii li Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam di ko woowe mu nga ca ndax alxuraan daf ñu xibaare ay xeeti nit yoo xam ne ñu ngay taxawi guddi yi ànd kook ak ragal yàlla gu mat sëkk ragal yàlla ak yaakaar ke itam ñuy taxawi guddi gi yëpp di julli di sujjóot ak siggi di tiit li nga xam ne mooy taxawaayub àllaaxira di ko waajal di ko fuglu waaye itam ànd kook yaakaar sa bés boobu yërmande borom bi subhanahu wa taala moo tax mu tëjee ko lu mu ko tëjee hal yastawi allazina ya'lamun wallazina la ya'lamun amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yaxzaru al-axirata wa yarju rahmata rabbi xul hal yastawi allazina ya'lamun wallazina la ya'lamun ndax ki xam dina yem ak ki xamul déedéet kay xanaa duñu yem kon ki xam yàlla ki ka xamul mënuñoo yem xam gi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala borom mbugal mu tar la waaye itam borom yërmande ju yaatu la moo tax ba mënuloo am ci sa biir xol lu dul ñaari yëg-yëg yaakaar ak ragal kon loolu taxawaay bu fedd la ko la moo tax mu ne laaj boobu bul tontu innama yatazakkaru ulul albab hal yastawi allazina ya'lamun wallazina la ya'lamun ndax ki xam ak ki xamul dinañ bokk innama yatazakkaru ulul albab ki kay fàttaliku mooy ki xellu kon yàlla nañu yàlla boole ci ñi xellu yàlla nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne seenam xel du leen jëriñ lu dul am po ak di leen diri ci seeni bànneex ndax naka góor gi Ibnu Ataa'illah waxee rek kayfa yarxalu ilallahi wa huwa mukabbalun bi shahawaati mënu la ne naka ngay yaakaare yéeg ci sa borom ba pare ràngoo nga ak bànneexi bakken yoo xam ne saa yu ñu la diri rek nga toppaleen dem yàlla ñu yàlla musal si loolu te génnee ñu si ñun ñëpp nag ala kulli xaal ba nga xam ne lépp luy aw yiw doo ko barile ba tax nga sañ a daanu ci am taxa waaye itam mboolem bàkkaar doo ko néewle ba tax nga wàññi sa tuub waaxiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin